jaayef mbokk yi mu ngi nonu fi nga xamanteni modi barabu cheikh mouhidine alpha jamb samba diallo fofu lañuy dem ni jangal ko li nga xamanteni modi yasin ñaanal ko yalla buñu bare ñaan ci barkem yalla tass ñu ci barkem ah ci la bok ah waaw cheikh mouhidine alpha samba diallo ci l'islam amul len luma bëgg modul l'islam bëgg la amul len luma bañ modul l'islam ko ñëk bañ amul bëgg amul xemam way amul bañ way it lepp yalla yonentibi nitu yalla yi li jëm jo xamne buñu ko amutoon li yaxudina bari de li jëm jo xamne buñ ko ñakoon dinañ ko wuti di jëm jo xamne dunduna ba faatu ñi doga xam moy kan alhamdulillah rabbil alamin ñu ngi massé diko jaajeufal ci lim ñu taxaw ci zahir ak ci batin ndax ñun ñep sédé nañ né kumu doon ci ñun amna fim la fété won dé kumu doon ci ñun amna fim la taxawé won té ci ñun ñi di wax li tambalé ci mom ba ci ñima xam lim ñu njëriñ mo ëpp fuuf témer yoon lañ ko njëriñ dafal ñu ko dara musul sakku dara ci kenn Luway def baxna xébul xébluwul kon buñu yalla mayé ku mel nono nañ ci sant yalla buñ ko fi amutoon wallahi dinañ sol suñu dal dem wuti ko amna ku ko ne na sëriñ bi jamonoom dafa wéssu ñi mu jamonante woon du jamono gi ñu nekk ni ñi mu ma santé woon faatu nañ ci ay siècle yi rombu lolu nak deug la am deug la laccé dé nañu xamné mi ngi ci ron souf waye mi ngi ni suñu biir dé kenn ku nekk ci ñun sédé nga bimu laxo ba légui sa mbëggeel numu tollu ci mom fégné na la nonu kem ni ko wolo won bëggé ko won nonu soppé ko won nonu mu jaralon la yit lam la jaral momit fégné ci yow nonu ba nga yëkko kon nak inshallah nañu gëna jappanté nañu gëna tiyenté rek nek ci limu néwon rek diko souxat téré téf yum don téré moy lu yalla téré rek limu bëggoon moy lu yalla bëggo nañ ci gor gor lu sax ca buñ ko défé dinañ muccu dinañ muccelé man nak sama jëm bop mom jëm bopam nak sama bop bu xébu bi nana jëm bopam gi
ma ngi len di sante mi ngi sante di len gëreum way di gëreum yit di ko ko sédel yit way di ko ko sédel yit man duma sen sëriñ mom du sen sëriñ yeen dedet dedet duma sen jawrin way du sen jawrin yeen dedet dedet sen mbokk talibé la sen mbokk talibé la mbolo mi fi dajé mbolo gi fi dajé ñu bokk julendo ñu bokk julendo du sama mbolo du mbolom dedet dedet soppey serigne bi lañ soppey serigne bi lañ talibé serigne bi talibé serigne bi lañ xamna ko bu baaxit xamna ko bu baaxit nekul ne nekul ne buma joge rek bu joge rek ñu and ak man ñu and ak mom ma japp ne mu japp ne lolu ab état major la lolu état major la dedet dedet man talibé la mom talibé la comme yeen comme ñun ñep tay lay gëna ñaan tay lay gëna ñaan di dogu di dogu serigne bi nangul ma serigne bi nangul ko suma talibé talibem waye nak na ngeen xamne na ngeen xamne man mi seen mbokk talibé mom mi seen mbokk talibé sante na len gëreum na len way gëreum na yit serigne bi nelew ak legi serigne bi nelew ak legi ñenti wër yi ñenti wër yi fuk fan ak ñaar mo ci manké fuk fan ak ñaar mo ci manké ken bayu ñu ken bayu ko dedet dedet wétali ngeen ko jajj ngeen ko dimbalé ngeen ko ci xel ci xel ci xam xam ci xam xam ci am am ci am am ci doolé ci doolé ken bayu ken bayu ko amna ño xamne amna ño xamne duñu xey bëss duñu xey bëss ludul ludul ñu ziar ci ñu ziar ci ko te lolu man la waron te lolu mom la waron amna ño xamne amna ño xamne joge nañ bi ci ay rew bu ci ay rew ñew ziar ci ñu ñew ziar ci ko lolu ñun la waron lolu ño mom la waron amna ño xamne amna ño xamne mbokk yi mbokk yi dem nañ dem nañ wallahi wallahi lañuy fayeku lañuy fayeku ci wër ci wër ëppul fukk junni ëppul fukk junni way wër bu ne way wër bu ne ñu tekk ci ñu tekk ci ñaari junni ñaari junni jox ma jox ko pour mu duggal ko ci liggéey sëriñ bi pour mu duggal ko ci liggéey sëriñ bi ma lank mu lank bañ bañ way ñu ne dedet way ñu ne dedet joxuñ mako joxuñu ko ko ci liggéeyu sëriñ bi lañ ko duggal liggéey sëriñ bi mo tax ñu jox ko ko lolu dakul lolu dakul ba dembu ba dembu limay wax lolou limay lu koy wax lolou du limay sakku ba lu du limay sakku rek wala kombi wala kombi wala xebbi wala xebbi dedet dedet mbeugel mbeugel cieur cieur wegel wegel gi ngeen ñu jox bu ngeen ko jox motax ñuy wax lolou motax muy wax lolou de xolal mbolo mi xolal mbolo mi amna ku joge amna ku joge ba bakkel ba bakkel ñew julli sak ñew julli sak mom amna ku joge amna ku joge ba dakar ñoo julli sang mom ñi joge kaolack ñi joge kaolack dara jolof gox gi gox goxani gox goxati bitim rew yi bitim rew yi fep fep dooma adama joge na fa adama joge na fa ngir ñoo sagal ñu ngir ñoo sagal ñu yalla yalla sagal yalla yalla sagal len yalla yalla sagal len yalla yalla sagal len bi ci dess bi ci dess moy ñu xamne moy ñu xamne liggey yi liggey yi mi ngi nonu rek mi ngi nonu man mom manager rek la ci manager la ci bir liguey bi likoy doxal likoy doxal du man du mom yalla la yalla la yonentibi yonentibi serigne bi serigne bi ak yeen ak ñun ñi bi yoon bobu ngeen di gis yoon bobu ñi gis yalla mot ak jamm yalla mot ak jamm serigne bi la serigne bi la ndimbal bi ngeen di gis ndimbal ba ñuy gis ci tedd wayam ci tedd wayam yalla yalla yonent bi yonent bi serigne bi serigne bi ak yeen ak ñun ñi li fi nek yeb fi nek yeb yeen la ñun ñul du lenn ci ñun duñ lenn ci ñun daana wax ne daana wax ne entraîneur entraîneur bi classé bi classé équipe type équipe type bu amé victoire bu amé victoire joueur yep dañuy daw dañuy daw diko yanu diko yanu diko yekati ci kaw diko yekati ci kaw diko tebal diko tebal diko ndokale diko ndokale waye waye budé nit waye budé nit warna xamné warna xamné mom mom jouéwul match jouéwul match bi mbiri mbiri non rek la non la man dama fi nek rek mom da fi nek rek di jiemantou rek di jiemantou waye doxaluñ ci len waye doxaluñ ci len yen wiit yen yit yenu yalla la yenu yalla la bu len ñu ci yeureum buñ ko ci yeureum na ngeen ñu ñaanal nañ ko ci ñaanal
bu ngeen ñu yërem bañ ko ci yërem na ngeen ñu ñaanal nañ ko ci ñaanal deug la ci zahir serigne bi bayu fi ay compte bancaire bayu fi ay million ak milliard waye lim fi bay mo upp chiffre d'affaires mo upp ay milliard mo upp ay société ndax bayina fi yalla ak yonentibi sallallahu alayhi wasallam lim ñu doon wax sa su ne buma faato na ngeen xamne digante ku faatu ak ki dundu kiray gu ndaw mo fay dox neenama kiray bi nak nimu tuti beut sax munu ko gis jël acier jël lamset tek ci kaw alwa woné li ci souf ni muy doxale li ci kaw kon sante yalla bu baax ñun ñep nañu farlu rek nañu gor gorlu waye ma ngi len di sédel ne na ngeen xamne man mi ku len bëgg la ku len fonku la ku len wégg la ku len jox ciir la wallahi ma ngi geñ ci suma borom bi yeen ñi fi ne ak ñi fi newul ci réew mi ci biti ci soppey ci talibey nima len bëgge buma sañoon buma ñëmé won wax ma leen gëna bëgg seen jëm bopp sax lima len yéene wallahi ken xamul lu mu tollu de buma sañoon ken duñu raw buma sañoon ci kaw ci kanam buma sañoon amba faw tay buma mënon ubbi suma biir xolam won len di ngeen xamne wallahi am ngeen fi ciir jere ngeen jëf yalla fay bërebiit muy madinatu jilani dina ko yeesalat leral len yeen ñep am ngeen fi makan amul ku fi amul makan ñun ño taxoon serigne bi faggu fi wutuko ngir am ngir doole ngir xam xam dedet li tax muy muccu way jaam yalla yi kon ñun ñep amnañ ci cër cër gi nak kuñ ci jox suuf buñ ci yalla yobbo amna ndiglé yum fi joxé won dem na ba ci juroom ñaar fuk ak juroom ñaar ku ko respecté rek am nga fi kër moy l'islam di téré moy l'islam di bañ moy dëkk bu baax nu muy mel moy ni Touba tiawon Medina yoof lool la dé defu fi lenn jëmu fi lenn nit liñ fi jëm lu né li yalla bëgg moy lu yalla bëgg li yalla téré rek moy lu yalla téré dina léral tuuti ñak génni dem ci xew yi wala ci yane dëj yi dug rëy dug laqatu dédét du utuk maqama wala ni da ngay teju geje genn bo genné nit ñi nam la du lolu man utum boz du sama yitté utum turak sante du sama yitté poukere du sama yitté ndigal rek ci la tënku daf ma né won buma faato nanga tok ba dir sangam du ci mbedd du ci dëkkan du ci dëkk dawuma fenn loolu la respecté loolu lay xaar ci loolu la tënku ci loolu la tënku waye du reey dé mu téré waat ko li tambalé bës bi mu faatu ba li yalla dogal buma dox ak suma tankam ci biir dëkk yi loolu lay sam waye xam leen né nañ xamné yitté yi ngeen am ma gëna yéene téew ci téew ca
njali am may gëna yéene mo gëna yéene tek tewcha way ndigal lool rek moñu teunk loolo ko teunk ma ngi len di ñaan mi ngi ñaan ngeen nangul ñuko ñi nangul ko loolu ma ngi len di ñaan mi ngi ñaan ngeen nangul ko loolu yalla def loolu ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam na buñu jul buñu jangé yasin ba nopi deugla aljuma la way dañuy sakku ci oustaz mursid ñimu jox ndigal ñu yewi len ñeneen ñi ñu mëna dess ñu dess rek way inshallah Comme yitté bari na ñu mëna yéwéku nañu yéwéku ñu fi dess tamit julla aljuma rek inshallah li ngénéel la teranga la besu tabaski tombek aljuma li lu reey la ma ngi sante di gërëm al mursid al oustaz Omar Ibrahim mat nga ñu nijaay mat nga ñu sëriñ mat nga ñu wayjur sétañoñu mi ngi daw rek fuñ ko jubal mu daw jublu fa te mat nañ ko doom way gisul ñun sëriñ bi rek la gis jëmmuy sëriñ bi lay gis yalla na yalla fay Jeurine Ousseynou Badiane ak ñimu andalon ñep ci liggéey bi ndax bërepp bi yaakar na noppegul way ku fi duggu sa xol sedd na ku fi duggu sa xol sedd na ñom ñoko liggéey jaajeufal na len tatagal na len ci équipe bi ci maçon yi ak menuisier yi bayul ken soxna bintou job ak ñimu andal ci jigéen yi ci tout tank yi ñi joge sañ di suma tante yi suma bajeni suma yumpañi suma baye joge sañ alaaji gorgini alaaji salif Alhaji Abdou Khadir Dieng kilifa yi fi nek ñima mëna tuddu ñom ñep jaajeufal na len fatéwul ken sante nañ gërëm nañ ñi doon liggéey ci yoon bi jaajeufal na len bayinañ seen yitté ñew liggéey ci ngir mu ñong rek daaira kër yoro du Jalisur Rahman Hawariyun Sañ Bambara Xalé yi Wangani Gambul Ganjay fatéwul ken ñi participer ci yoon bi moy ñi ñu jox carrière bi diwa mairie bu Ganjay ak ñi ñu andal jaajeufal nañ leen service des mines géologie fatéwul ken ñom ñep daf nañ yombal bu doon seen sago yoon bi dafay nekk tali ci benn bëss ba ci terroir sëriñ bi yéene ji matna yalla na yalla fay ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'an al hakim innaka lamin al mursalin ala siratil mustaqim tanzil aziz rahim litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun lahar haqal qawla al aksarim fahum la yuminun إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَنَاخِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ أَصْحَابُ مُقْمَهُونَ وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَّاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل سنة أحصيناهم في مائل مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطهرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلون اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي أبو الليل فترني وإليه ترجعون أتخذوا من دونه آلهة رحمن بدر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي الضلال المبين إني آمنتم بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعدي من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا سيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون أولم يروا كم أهلكنا قبل من القرون أنهم لهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لنا محضرون وآتوا لهم الأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب فجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ما لا يعلمون وآتوا لهم الليل نصف منه النهار فإذا مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى أدى الكرجون قديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النار وكل في فلك يسبحون وآت لهم أنا حملنا ذريتهم في فلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرهم فلا صريح لهم ولا ينقذون إلا رحمة منا إلا رحمة منا ومتاع إلهين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم من لو شاء الله أتموا إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا سيئة واحدة تأخذهم يحسمون لا يستطيعون توسية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق في الصور فإذا هم من الأجداث إلى العرب ينسلون قالوا يا ويلنا من باسنا من مرقدنا هذا ما ضر الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلا سيئة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا سلام قولا سلام قولا من رب رحيم امتاز اليوم أيها المجرمون ألم أهدي إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط أنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننقص في خلقه أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر القرآن مبين لينزل من كان حيا ويخلق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أن آمن فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارم أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى والخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيد ملكوت كل شيء وله ترجعون اللهم بل صوم اخرنا ونور ما تلانا هديه مقبوله عزيزه جله واسره متوسله كامله شهيه الى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والى روح عبدك الشيخ محي الدين يا ربي الله اللهم اغفر له وارحمه يا رب اللهم اغفر لهم علي لا خوف عليهم ولا يهزمون في صدر محدود وتلحن مندود وما مسكون فاكتك سر لا مقت ولا ممنوع اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المولى خاتم ما سبق ناصر الاخلاق والهادي الى صراطك المستقيم
wa ala alihi haqqa qadrihi wa maqdar al azim. Allahu akbar. Mashallah. Jajef mo ngi nonu mbokey ligey baangi nonu di wax ñepp deweneti balen ñu ak yalla jéggal ñepp sutural ñu musul ñu ci setané fajal ñu suni aajo yi yalla doli xewal yi doli ko doli mbolé mu julit mo ngi nonu jajef mo ngi nonu sama waja ngok bay fal ahmadu jajef gay ñu len di ziaré ba Nassaf, Nassaf. Take a look at me.